élection présidentielle gi am déwén daanaka léppi leer ci lu yàggatul léegi ñu xam ku cay bokk ak ku ca dul bokk conseil constitutionnel bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di la tribune tey la jox rendez-vous mbooleem mandataires yi déposé seen dossier ñoom ñëpp jot nañu seen convocation nara nag ñëw teewee tirage au sort bi jëm ci ordre de passage u candidat yi ñeel contrôle bi ci parrainage yi 10 heures lay tàmbali tirage au sort boobu yéenekaay bi ne bokk na ci étape yi gën a am solo ci élection présidentielle bii waaye nag risque yi ci nekk bari nañu ndax boo moytuwul ñi ñu jàppee ay candidat yu ndaw maanaam ñi siiwul boo moytuwul daal ñu duut ko ñi ñu jàppee ay ponkal juróom-ñaari sage ca conseil constitutionnel ay kilifa yu bari ñoo leen di assister tey Le Soleil xibaar ne ñii ci société civile bi la ñuy jóge ñii jóge Sénat ñii jóge direction générale des élections am na it personnel administratif ak technique ba ci ay greffier ñii ñooy gunge sage ca conseil constitutionnel ci liggéey bi waaye nag candidat yi bare nañu lim ba mot na téeméer wala sax lu ko ëpp loolu nag enquête xëy di ko jàngat sama naataango gis ne tas gi yenn coalition yi tas bokk na ci li ko waral Benno Bokk Yaakaar ña fa mer ñëpp gannaaw ba ñu tànnee Amadou Ba ñu ci ëpp ci ñoom ay candidat lañu Yewwi ak Wallu kazalika waaye nag nañ ko waxte dee ndax yéenekaay bi moom dafa gis ne bari na ci ay candidat yoo xamante ne buzz rek moo leen yëkkati ndax leer na leen ne duñu dégg mukk monsieur le président de la république wala boog du doon ci élection présidentielle bii ministre de l'intérieur mi nga xamante ni mu ngi ci xolu organisation bi jël na kàddu ngir dalal xelu acteurs yi nee na dana def lépp ba lépp jaar yoon je serai à l'écoute de tous les artisans de la paix la Sidiki Kaba wax ci biir yéenekaay bi di réew mi quotidien loolu nag li mu ci jublu mooy sàmm jàmm ji ñu mos a xamee Sénégal loolaa tax Vox Populi jàpp ne Sidiki Kaba nag engagé wu na ngir relever défi yi naka noonu it administration territoriale bi ministère de l'intérieur DGE Sénat DAF police gendarmerie gouverneur préfet ba ci sous-préfet yi daanaka ñëpp a taxaw temm ngir élection bi leer jaar ci yoon lii la Alioune Aïdara Niang di secrétaire général du ministère de l'intérieur xamal samay naataango yu Vox Populi la tribune jëlaat kàddu gi mel ni luy tontu Sidiki Kaba ak équipe am yéenekaay bi gis ne li ñu wax gaa baax na am na solo waaye ci contrôle parrainage bi la war a tàmbale warul am xaj ak seen wala boog sax di seppi ay candidat ci maa tey nay leer la tribune santaane mbirum Ousmane Sonko ndax dana nekk candidat am déet coow li daal bari na source a ci la xëy jox ci kàddu nag Pape Moussa Saliou Gueye di docteur en droit di enseignant chercheur nee na dossier candidature bu Ousmane Sonko amul dara luñ ciy laam-laame ndax quittance bi mu jëlee ci caisse des dépôts et consignation rek doy na preuve mu yokk ci ne bu ñu ko jëlee ci wàllu yoon Ousmane Sonko électeur la te il est éligible bu ñu ko jëlee nag ci côté administratif docteur Gueye ne administration bi moo lànk te loolee kenn mënu ci dara ci ay gëtam la tax mu wax ko nag mu ngi ci biir yéenekaay bi di source a administration googa Macky Sall mooy ndeyu mbili gi moom Macky Sall moom la bés bi le jour xëyee tey ak discours bi mu nar a def 31 décembre sama naataango gis ne Macky comme Senghor 31 décembre la war a orowaar sénégalais yi ni ko Senghor defee woon 31 décembre 1980 Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade moom yéenekaay bi ne ba tey mësuñoo orowaar Sénégal ci bi ñuy jógee ci bopp réew mi ci discours bi Macky Sall war a def 31 décembre bés bi le jour gis ne discours sans pression lay doon bilaawam rek lay def ngir gën a jaay kii di Amadou Ba ndax nag dana jaram déet le 25 février 2024 lay leer ci kaw conseil constitutionnel validé candidature am Sud Quotidien moom dafa xëy di jàngat yi fi xew ci atum 2023 bi jeex dossier politico-judiciaire yi manifestation yu métti yi fi amoon ci weeru mars ak weeru juin coow li ci fichier électoral bi ba ci sax ak yeleefu doomu aadama yi ak yeneen yéenekaay bi ne 2023 de tous les excès maanaam at mu lëbëjoo enquête moom ne une année secouée les échos moom dafa xëy tey di ñu xibaar lu jëm ci Ndella Madior Diouf moom ak ay càmmiñam mandat de dépôt nañu leen ba yóbbu kaso démb nunu ya moom ñu def leen contrôle judiciaire libération gis ne li xew ci kër yërmande affaire business la woon Ndella Madior Diouf utum koppara ko taxoon jóg loolaa tax mu dëkkee woon toroxal xale yi boole ci nag di nax seeni yaay ak ñi mu leen doon tuddee lu soreek lool mbirum kër yërmande ak politique bi l'observateur dellu siwaat ci accident nga amoon ca 6 kilos li mub ña ca faatu yokku na bilan bi jóge na ci 40 jëm ba ci 70 morts beneen biir mu di mbirum cocaïne gi marine bu Sénégal jàpp ci fan yee weesu les échos xibaar tey ne connexion bu doy waar la diggante ay cartel espagnol ak yu Albanie cocaïne bi Amérique la bàyyeekoo ñu waroon ko récupérer ci diggu géej gi ci Afrique sowu jant enquête bi ñu ci ubbi Sénégal mu ngi ci biir Interpol ba ci sax Portugal SAR société africaine de raffinage mu ngi monter en puissance Le Soleil a ko wax xëy nag di càmbar capacité production société bi ak la mu ngàlloo ne objectif diggante 2025 jàpp 2035 ñu des ba léegi ak yéenekaay bi di Le Soleil wax ci wàllum tàggat yaram ak Coupe d'Afrique des Nations bi ñuy waajal daanaka ñaari semaine moo ci des entraîneur yaa ngi tàmbalee siiwal listu seen joueur Aliou Cissé tey la ko war a def bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi record ne li leer mooy ci cadram yi la bëgg a sukkandiku Le Soleil jëlaat xibaar ne Sénégal du génn réew mi ngir waajali Coupe d'Afrique des Nations bi fii lay des ci noonu sax yéenekaay bi xibaar ñu ne le 8 janvier dana am match amical diggante Sénégal ak Niger yéendook jàmm